Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi sunu mbokk téléspectateurs yi nga xamanteni yéen a ngi seetaan fii ci rajo Dunia Vision kontaan nañu jàkkaarloo ak yéen ci bisu altine bi nga xam ne mooy ubbi semaine bi gannaaw bi fi Dieng Diop jaaree defal leen li nga xamante ni moo jukki ci xibaar yi ak taw bu foor boo xamante ni Mamadou Diop nee na ma waxal si taw bi wax naa ci taw bi Mouhamed Diop nuyu naa la bu baax ak équipe technique bi Café Presse tey amul gan. taw bi donc au-delà de taw bi waaye am na ñeneen gan ci kanam incha allah ci 12-14 li ñuy jëkkee rek mooy dem directement ci sport lay tàmbale sunu làmb dikk na ci Boy Niang 2 ñu wax ne prétendant bu sérieux la maanaam adversaire bu dëgër la bu taxaw boo xamante ni war na mën a jàkkaarloo kii di Modou Lo loolu la sunu làmb fësal ginnaaw loolu ñu ne Siteu jóge na États-Unis ñu teeru ko comme buur fële ca dëkkuwaayam ñu dem ci stade dafa dikk ci li nga xamante ni mooy Sadio Mané diggante Sadio Mané ak kii di Mohamed Salah Sadio ñu daal di wax ne daal dafa mel ni seen ñoom ñaar seeni personnalité maanaam seen ego seen tempérament seen caractère moo nekk li nga xamante ni moo commencé di feeñ ci li ñu gis ci seen match bi ñu amaloon bërkaati démb Liverpool gagné 3-0 Sadio Mané dugal but Salah dugalul but waaye ñenn ñi njort wala boog ñi seetaan match bi ñun ñi sax ñu seetaan nañ ko ñu gis ne que am na bal boo xamante ni benn ba ñaar Sadio mënoon na ko jotu ko loolu xëy na bokk na ci li ko métti njort nañ aussi génne biñ ko génne à 5 minutes de la fin bokk na ci am na ñeneen ñu jort ne li nga xamante ni mooy mbiru ballon d'or bi aussi nekk na influence benn loo xam ni pesanteur la waaye au-delà nañ jàpp ni Juventus ak Bayern ñoom wane nañ seen doole fële ca seen championnat Allemagne ak Italie Barcelone ak Real Madrid dañu am jafe-jafe ci ay match nul ñoom ñaan ñëpp ku ci ne 2-2 nga def ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi nekk Europe ku ci mel ni Sadio Mané ñoom Coly ak ña ci topp ñoom ñëpp ay buteurs lañu sénégalais yu bëri marqué ni ay but mondial basket 2019 wax nañu ci li nga xamante ni mooy victoire Lituanie bi ci Sénégal 101-47 ñu dikk également ci décès wu Mamadou Taw à 59 ans mu di défenseur bu mag boobu nekkoon équipe nationale du Sénégal ginnaaw stade ñu dem ci record dafa ñëw ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ñu wax Sadio ak Red Record maanaam équipe la daal boo xamante ni mu ngi Jürgen Klopp nag wax na ci réaction Sadio Mané mu xamle ne Sadio Mané record mu ngi nii def naa mën naa ko woon sunu mbokku téléspectateurs yi record ak nii kii di Jürgen Klopp wax na ne Sadio Mané manqué wul respect kenn donc loolu considération la bu entraîneur allemand bi am ci kii di joueuram di Sadio Mané maanaam dooleel na ki nga xamante ni mooy liggéeykatam kii di Walfadjri def naa Walfadjri dikk na ci li nga xamante ni mooy diggante Serigne Issa kii di Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall Walfadjri dikk na ci wax ne dikk ci lii indi seen jafe-jafe kii di Mamles Camara dikk na aussi ci dialogue national bi wax ne taxawaayu politiciens yi jekkul ci xëccoo ak pëccëxoo pour bokk ci dialogue bi seen liggéey seen taxawaay mu ngi jëm ci am yitte pour li nga xamante ni mooy mettitu askan wi waaye dafa mel ni daal seen bopp moo leen tax a jóg li nga xamante ni mooy presse sénégalaise aussi Mamles Camara wax na ci nee na seen taxawaay rôle de filtre ak d'éveil maanaam seen taxawaayu leeral dafa mel ni dafa sooke ñu dem ci Sud Quotidien dafa dikk si li nga xamante ni mooy diggante Serigne Moustapha Sy également ak kii di Issa Sall donc wax ne bureau politique amatul secrétaire national amatul secrétaire général amatul ñu ne El Hadj Ibrahima Sall jëlee nañ ko ci boppu parti boobule chef Moustarchidine di Serigne Moustapha Sy moo ni moom la ñu wax ne moo jël dogal bi ñu mel loolu bokk na ci li nga xamante ni moo gën a fës ci Sud Quotidien dikk na également ci grâce présidentielle bi nga xamante ni kii di Abdoul Mbaye moom gëmu ko donc loolu la ñu Sud wax am na beneen forum aussi sur la sécurité routière en appel bu Sud wane ñu wax ne indiscipline ak absence de sanction mooy li tax accident yi bare Macky Sall ci journal Le Soleil
dañuy wax ne mu ngi ci rationalisation boobu mu annoncé woon li nga xamante ni mooy téléphonie bi dépense bi concerné lépp luy téléphone fii ci Sénégal ci nguur gi en tout cas ligne téléphone portable yëpp dañ ko daanaka wàññi li nga xamante ni mooy facture bi nee nañu mu ngi valsé entre 25 ak 30 milliards ñetti décret ak benn directive présidentielle boo xamante ni moom la ñu mettre en œuvre pour def face ci loolu nee nañu également rationalisation boobu ak restriction boobu dina dem ci ndox mi ci internet bi ci courant bi ak ci oto yeeg carburant bi dans 2 semaines maanaam fii rek ñee ay fan yu néew. Hivernage 2019 wax nañu aussi cycle de pluie exceptionnel maanaam taw bi dafa am doole li nga xamante ni mooy exportation ñu ngi koy yokk aussi ci yokk nañ ko ci ñaari at ci li nga xamante ne mooy ANACAM. ñu dem ci les échos les échos dafa dikk ci li nga xamante ni mooy audition OFNAC ci contrat pétrolier yu Franck Timis yi les échos wax na ni dafa am ay révélation yu bees ci diggante Aliou Sall ak Karim Wade. ñu wax ne Aliou Sall ci boppam wax ne mu ngi doon jot 12 millions par weer après rémunération am ñu wax ne partagé nañ ko par 3 daal di koy fay au niveau local finalement 10 millions d'honoraires ak conseil wax nañu également li nga xamante ne leerul ci mbiru achat symbolique boobu Petrotim Limited ak Timis Corporation turu Aliou Sall wax nañ ko également ci contrat bi daanaka Ibrahima Mbodj ancien DG Petrosen moom itam wax na instruction ak implication Karim Wade ci pour taxaw li nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Petrotim procédure bi nga xamante ni moom la Karim Wade imposé nee na c'était la première fois ñu signé ko de cette façon kooku Ibrahima Mbodj moo ko wax ancien DG Petrosen Aliou Sall moom daal di envoyé message WhatsApp boo xamante ni dafa def sans commentaire daal di koy supprimer kii nga xamante ni mooy Awa Ndongo wax nañu également nan la nekkee directrice su Sénégal Tullow Oil loolu mooy li nga xamante ni fës na ci les échos ñu dem ci 24 heures wala mu dem ci source A 24 heures ba tey ñu ne Abdoulaye Wade mu ngi dajale points yi li nga xamante ni mooy like entre guillemets noonu lañ ko tuddee mel ni kuy xalaat internet mooy que UJTL ak MEL ñoom ñëpp dañu ànd ak kii di Abdoulaye Wade ñu ne après Sédhiou Bounkiling Goudomp Saint-Louis Maroc Gabon Fédération Tivaouane Kaffrine Mali Ghana Côte d'Ivoire ñoom ñëpp ànd nañ ak kii di Pape du Soppi di président Abdoulaye Wade 24 heures dikk na également ci consensus escompté dialogue national bi ñu ne Mademba Sock gëmu ko kii di Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall dikkaat nañ ci en appel ñu dikkaat également ci Abdoul Mbaye ñu wax ne que ci mbiru Petrotim moom dafa wax ne dañ ko ci dugal malgré moom ginnaaw 24 heures ma jël source A wax na ci facture salée bi nga xamante ni moo concerné bracelet électronique yooyu ñu wax ne dañ ko war a jox ñi nga xamante ni ñooy détenus yi ñu wax ne xaalis bu bare la boo xamante ni jàpp na ci juróomi milliards lu ëpp ak maanaam 5 milliards 300 juróomi milliards lu teg ne loolu daal la war a dikkee nguuru Sénégal bu fekkee def nañu commande 2000 bracelet électronique ci société boobu nga xamante ni moo di Geostatis technologie di fabricant bu nekk fële ca Suisse ñu ne benn journée boo xamante ni sous surveillance électronique la mu ngi coûter 7300 francs soit 4264 de dépenses personnelles ak 3000 de dépenses fonctionnement lu diis la ginnaaw loolu source a dikk na ci mbiru mi xew fële ca Pur nga xam ne dañ débarqué kii di destitué kii di El Hadj Ibrahima Sall naka noonu dikk nañ ci Babacar Faye APR Fatick mi nga xamante ni dañ ko jiiñ escroquerie foncière ak délit de fuite ak wax ne que gendarmerie mu ngi koy wër mondial de Chine aussi également dikk nañ ci défaite Sénégal boobu face à Lituanie ñu dem ci l'évidence l'évidence dafa dikk ci mbir mi xaw Pur dikk également ci téléthon bi nga xamante ni moom la ñu wax ne imam yi àgguñu ci ligne d'arrivée bi maanaam jotuñu am li nga xam ne moom la ñu bëggoon ñu ngi yem rek ci 15 millions te li ñu soxla ëpp na loolu Mademba Sock wax ne moom ci dialogue national bi divergence yi bëri na jafe-jafe yi bëri na kii di Malick Gueye APR Koungheul moom wax na ne ak li nga xamante ni moom la Aly Ngouille Ndiaye am ci taxawaay nee na luy des la ci histoire ñu dem ci critique journal critique
critique moom dafa dikk ci Macky Sall président ñu wax ne que 1642 jours rek moo si des pour le moment il reste 1642 jours maanaam loolu moo ko dese ci ay fan ci bopp nguur gi critique dikk na également ci diggante sëñ Moustapha Sy ak Issa Sall fële ca PUR dikk na également ci mbiru Abdoulaye Wade ak fédération yi continuer di ko jàppale. Direct Info dikk na ci contrat état bi ak social yi wax ne kii di Ousmane Sonko moom dikkaat na ci mbir mi wax li nga xamante ni moo ko ci metti wax ne li nga xamante moo ko ci metti wax na ne ñun 15 millions de sénégalais lañu yoo xamante ne mënuñu nangu ñu leen di ñu ñuy sacrifier wax na également que personnel bi nga xamante ni mooy société boobu ñoom personnel bi ci boppam ci projet boobu ñoom ñoo nar a ñëpp ay turc lañ nar a nekk ak une bonne partie de ñi nga xamante ni ñooy nekk ci terrain bi wax ne tey 500 000 jeunes bu ñu génnoon ci mbedd mi amaana lii yëpp dana dakk loolu gis-gisu Ousmane Sonko la dikk nañ également ci mbiru Mademba Sock mi wax ne en prison benn paquet suukar mu ngi doon jar 1500 francs CFA alors que 500 francs la doon jar ci marché bi loolu Mademba Sock moo ñu ko xamal ci journal bii di li nga xamante ni mooy Direct Info. Dakar Time dikk na ci kii di ot mi nga xamante ni dañu wax ne mooy ministre de l'économie bi nga xamante ni dafa mel ni liggéey bi daf ci xaw a réer ñu wax ne kii di président Idrissa Seck daanaka amoon na dëgg ci wax ne kii di banquier ab banquier mënul créer richesse mënul ko produire wax ne daal ministre de l'économie du plan ak coopération internationale Amadou Hott am na jafe-jafe depuis biñ ko nommé ci boppu département boobu. li nga xamante ni mooy Dakar Time loolu la xëy tey wax ñu rapport de force en diplomatie entre et en politique ak communication ci li jëm ci sommet G7 bi loolu madame Fatim Raymond Abré jabaru Hissène Habré moo ko fësal ci Dakar Time. La Tribune dafa dikk ak ñun ci mbiru légion gendarmerie intervention LGI ñu wax ne que colonel Diack dañ ko limogé lii waral loolu nag mu ngi jëm ci ay maanaam prérogative yoo xamante ni maanaam liñ ko jox ci pouvoir dafa ko jéggi ci mbiru bu concerné benn mbiru drogue loolu la Tribune fësal. ginnaaw loolu la Tribune dikk na ci 15 millions yi nga xamante ni kii di Taïb Socé jot nañ ko dajaleel ci libération ci fii ci Sen TV ñu wax ne également ginnaaw 15 millions yooyu dig nañ ko 31 millions yu bokkul ak loolu en appel journal bi la Tribune dikk na ci mbiru Karim Wade dikk ci mbiru Ousmane Sonko dikk ci mbiru PUR et cetera wax ne ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ca ginnaaw raay sud ay population frondeuse yoo xamante ni dañuy am jafe-jafe ak borom cantine yi jàpp nañ ci juróom-ñaari nit waaye libéré nañ leen. enquête dikk na ci tentation ñeneen ñu daal sortie de crise politique bi dañu am xalaatu yaatal gouvernement bi maanaam boole si ñeneen ñoo xamante ni ci yeneen parti la ñu bokk et cetera ak opposition bi mu nekk nag loo xamante ni mën na jafe. Report élection locale Aly Ngouille Ndiaye wax na ne daf confirmer na ko donc dañ koy reporter ponction salaire dans le secteur de la santé maanaam xaalis boobu nga xam dañ koy wàññi ci salaire ñi nekk ci secteur boobu di mbirum paj mi wax nañu ne tey dina am rencontre entre ñi nga xamante ni ñooy financé ministère des finances certainement ak le SAMES. Au-delà ñu dem ci laas daanaka presque li ñu dese bëreetul jeex na laas dikk nag ñun ci mbiru Famara Ibrahima Sagna mi ñuy wax ne dafay merloo kii di général Niang mi ko bind ay courrier yu bëri te amul ci tontu laas dikkaat na également ci ki nga xamante ni mooy Sadio Mané mi wax ne mi wane mettitam par rapport ak comportement Mohamed Salah. Accident yi ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi ñu ngi proposer ay solution kii di Abdoulaye Banguer di auditeur ak contrôleur de gestion wax na ne amul benn xaalis bu ñu déboursé ci affaire 94 milliards yi loolu mooy li xew prison Rebeuss lenn loo xamante ni laas fësal na ko nee na santé wu Adama Gaye yaramam neexul fu mu toll nii loolu la laas fësal quotidien dikkaat ci mbiru PUR journal Le Quotidien
dikk na ci diggante Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall dikk na également ci Saïd Taraf mi ñu ne associé la ci Karim Wade ak Bibo Bourgi dikk nañ ci crise bi am fële ca PDS ñoom waa quotidien dikk également ci sécurisation transport wax ne police bi dafa taxawal lii di Jakarta yi fële sa Thiès journal bi nga xamante ni moom la ñu jeexalee mooy le populaire mu wax ne Macky Sall ki di Barthélémy Dias xam la ne Macky Sall mu ngi ci plan wu 3e mandat ak ay dealeru opposition noonu la ko Barthélémy waxee ci journal bi di le populaire daanaka mu ngi nii le pop loolu la xëy tey Barthélémy Dias mu xam ne que am na daal deal boo xamante ni diggante opposition bi ak Macky Sall mu ngi jëm ci 3e mandat bi li ci des populaire dikkaat na ci Serigne Moustapha Sy ak PUR dikkaat ci tension bi am ci marché bi ci wàllu suukar bi en gros loolu mooy li fi gën a fës ci sunu yëglekaayu tey journaux yi daanaka waxtu bi jeex na pile point bravo à toute l'équipe dirigée sur la production par Diossi Ismaël Sow ak ñoom Jean Pouy Cheikh Ahmad Bamba Faye équipe technique bi ñoom Bibi Sow ñi fa nekk ñëpp bu dee am na ku ma fàtte dig naa ko dara sama bureau na ma baal ak ñi ñu seetaan ñëpp ñuy wax ñu yendu jàmm seen programme 12-14 dina ñëw après 12-14 Dieu dina ñëw à 13h à 14h Cheikh Ahmad dina tànnaat keneen kuy def journal 14h bi ak seen programme sama choice dina ñëw ngoon ak sunu biir bi nga xamante ni émission bu bees la buy am daanaka programmation bu bees buy am à partir de 10h à 11h30 ak ki nga xamante ni moo di Kader Dia ngeen xaar ko ndax assainissement lay waxtaane daanaka mu ngi taw ci la ñu ne ñu yendu jàmm